من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة رواه البخاري. وقد قال خادم رسول رضي الله تعالى عنه حصونكم طرا من الرجيم ثلاثة فلتفهموا منظومي أولها المسجد والثاني دوام ذكر الله يا إخواني ثالثها تلاوة القرآن بالطهر مع تدبر المعاني اللهم اجعلنا من الذين يعمرون بيوتك بالصلوات. الحمد لله الذي خلق فصوى وقدر فهدى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا كان أول عمل قام به بناء المسجد، وهذا مما يدل على أهمية المساجد ومكانتها في الإسلام، فهي بيوت الله ومأوى ملائكته ومهابط رحمته ودور عبادته وملتقى عباده المؤمنين، ولا تبنى لتغلق معظم الساعة كأنها مستودعات أموال، وإنما تبنى لترتفع فيها الدعوات والأذكار ويشيع منها نور العبادة، فالمشي إليها تكتب به الحسنات وتمحى به السيئات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من راح إلى المسجد جماعة فخطوة تمحو السيئة وخطوة تكتب له حسنة ذاهبا وراجعا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط رواه مسلم. أيها الناس، الذي يجلس في المسجد ينتظر الصلاة يكتب له في انتظاره أجر المصلي ويستغفر له الملائكة مدة انتظاره. وروى البخاري: إن أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه والملائكة تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه ما lam yaqum min musallahu aw yuhdith. kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi ci làmmiñu arab, ñu tënk ko rek ngir ñu gën koo mën a jariñoo. ginnaaw bi ñu sante borom bi nga xam ne moo digle yëkkati juma yëkkati jàkka ak di fa tudd turam wi di ko fa jaamu, tey ñaan xéewal ci ngën ji mi ndeef sallallahu alayhi wa sallam. yéen nit ñi, suñ borom day ku réyal la, ku màggal la mbiri néegam yi, waaye tagg na ñi nga xam ni tam dañuy sàbbaal seen boroom ci suba yi ak ngoon yi ci néegam yooyu, waaye diggee na tam tuyaaba ju rëy rëy rëy. suñ boroom waxal boppam ci alxuraan ni sama néeg yi nga xam ni digle naa ca ñu fay ñu yëkkati ko mooy ñu tabax ko ba mu baax, waaye nag di fa tudd sama tur wi, mooy di fa jàng alxuraan, di ma fa sàbbaal, di fa julli ci suba yi ak ngoon yi. mu ni nag taggal ma góor ñi nga xam ni du leen sàgganloo wu mukk commerce wala liggéey bu mën a doon, liggéey bu ñu mën a nekk ba ñu nodd ca jàkka ja danañ ko bàyyi dem julli ji, waaye duñ ne negal ma eggale liy doog a julli. te jàkka yi nag moom an turfa ja rafetlu nañ ko lool, ñi ngi koy def bu baax, mooy ñi ngi koy yëkkati di ko tabax, waaye nag ñu fay tudd yàlla di fa jaamu yàlla moom moo des bu baax a baax a baax a baax. jàkka joo ci dem bu waxtu juróom jotee ñeenti sàppa yu mat doo ko am, tey nit ñaa ngi ko wër bari lool, te waaye mënoo fa am ñeenti sàppa yu mat. kon loolu tam day wane ni dundal gën war a dundal jàkka yi dafa des. góor-góoru nañ ci tabax ko nag ba yépp mel ne panaal, waaye moket ya féete ginnaaw, jàkka joo dem moket ya féete ginnaaw daa pënd, la muy tekki mooy kenn du fa toog, kon mooy kenn du fa jullee. di nga gis jàkka ju moket ya ñu defar ba mu rab, te ya ca kanam dong la ñuy jullee, ya ca ginnaaw boo moytuwul nit musu caa julli. kon loolu mooy wane ni maanaam néeg yooyu dundal gi dafay des.
kon nañ ko dundal ci taxawal julli waaye tam taggal ma ñi nga xam ni jaay ak jënd ak liggéey du leen sàggan loo mukk ci jaamu ji yàlla taxawal julli waaye tam ak bañ a joxe azaka ndax ñoom ña ngay xalaat bis ba nga xam ne dañ cay dellu ca seen borom tabaraka wa taala ña ngi koy xalaat seeni gis-gis ña ngi koy xalaat ci seen xol ngir seen borom dana leen fay ci bis booba lu gën a rafet lañ doon jëf te waaye nana dolli ngëneelam ci ñoom tey ña koy defit dinañ gëm ni yàlla mooy wërsëgal ku ko soob te du ànd ak réglé ndax nit bu gëmee ni yàlla moo yor wërsëgam bu ñu ne hayya ala salaa kiliyaan yu taxaw du ko tey julli ji bu ñu wootee ca julli ja tam liggéey bu dox du ko tey julli ji waaye lu mën a am dana ko dagg dem jaamu ji yàlla ba noppi moo tax suñ borom day seede na ñi nga xam ne dañuy dundal néegam yooyu ci taxawal julli wax ni ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi mooy ñi gëm yàlla moo tax kenn rek nga mën a dogu teg sa loxo waat ni kii gëm na yàlla mooy koy des muy dem jàkka ja koo gis nga xam ne waxtam yépp ma ngi koy dem ci jàkka ja kooku moom mën ngaa waat ne ku gëm yàlla la ndax suñ borom moo ne ñuy dundal sama néeg ñi mooy ñi nga xam ñi gëm yàlla mooy ñuy dundal sama néeg yi di fa taxawal julli te bu azaka jotee ñu joxe ko ndax ragaluñu kenn ku dul yàlla ñooñu day jombul suñ borom nee na dinañ am ak njubam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na lool ci ñuy tabax jàkka waaye moo tax mu ne képp koo xam ni tabax nga jàkka di ca sàkku ngërëmal yàlla suñu borom tabaraka wa taala suñu borom dana la tabaxal kër ca àjjana jëkkawe Buxaari yi moo ko solo Sëriñ Tuubaa ni seytaane ku nekk ngi ci bëgg a mucc mu ni ma jox leen ñett yi nga xam ne bu ko nit taqoo bu yaboo mu xam ni moom mucc na ci seytaane du ko mënal dara ñu ne ko sëriñ bi ñett yooyu yan la mu ni taqoo jàkka boo taqoo jàkka Sëriñ Tuubaa nee na seytaane du la mënal dara ñaareel ba mooy lan mooy saxal tudd yàlla Sëriñ Tuubaa nee na boo saxalee tudd yàlla seytaane du la mënal dara ñu ne ko ñetteel ba lan la muy jàng alxuraan te di ko settantal nee na yooyu ñett daal ku ko taqoo maanaam seytaane du la mënal dara kon mbokk yi nañu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Madina di gàddaay jëmu njëkk a taxaw def ko mooy dafa taxaw samp jàkka la mu njëkk a taxaw def ko mooy samp jàkka amul leneen lu ñu wax ni moom la yonent bi njëkk a def samp jàkka jooju te ba mu koy samp fonk gum ko fonk daa tax muy yanu nekk ménébre ci jàkka ja yonentu bañ doon samp jàkka ja ca Madina moom ménébre la woon ba sahaabay na walaw jalasna wa rasulu yaamalu fa zaaka minna amalul mudallal bu ñu toogee di seetaan yonentu bi di liggéey ñun ñu toog di seetaan day maanaam loolu suñu jëf yépp kon sànku na kon bis boobu yonentu bi ménébre la woon ci jàkkaam taxaw ñu koy samp kon loolu day wane njariñal jàkka ak wàccuwaay bi nga xam ni am na ko ci lislaam ñu xam ne jàkkakat mooy néegu yàlla ci kaw suuf kon war nañ ko fonk di fa def lu defu di fa bañ a def lu defuwul moo tax boo duggee ci jàkk xamal ni ci néegu yàlla nga dugg respecté ko ku fi ministre woowoon wala président rek boo duggee daanaka siggi xool ko ca kaw sax doo ko ñeme da ngay tegale say loxo doo yëngatu lu nekk doo ko def commissaire dong boo fa demoon taxaw ci kanamam rek yar bu mat sëkk ngay wone kon boo ñëwee ci jàkka defal loolu di nga gis ci jàkka koo xam ne boo ko nee randul ci sàppe si ci kanam sax day daal di lànk wala mu yëngatu mbagg yi rek daal di toog fa mu toogoon daanaka du randu koo ci ni puusal mu gis leneen ba dootul puus su ko defee xol yu xat yooyu ci biir jàkka loolu amul solo kon jàkka daal nañ xam ne néegu yàlla la waaye wàccukaayu malaaka yi la waaye itam wàccukaayu yërmande suñ borom la waaye itam néeg la bu ñuy jaamoo suñ borom suñu jaam yàlla yu baax yi foofu la ñuy daje kon kenn nag tabaxu ko pour di ko tëj waaye dañ koo tabax pour di ko dundal kon jàkka moom boo ko defaree ba mel na mu war a mel te doo fa jaamu yàlla day mel ni alal joo fa denc rek day mel ni alal joo fa denc ndax ay millions yu baree bari la ñuy tabaxee jàkka yi di ci def moquette yu cher di ci def matériel bu cher a cher kon buñ ko dul dundal ak jaamu yàlla day mel ni dencukaayu alal la kon jàkka du loolu jàkka dañ koo tabax ngir ñu fa yëkkati turu yàlla yi di fa tudd yàlla di fa zikar di fa tasaare leeru gëm kon dox jëm ca jàkka ja yàlla dala cay bindal ay tuyaaba di la ca faral ay bakkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jóg dem ca jàkka ja booy jéego tànk bi nga teg yàlla dala cay bindal tuyaaba boo teggee beneen ba nga teg yàlla da ciy far bakkaar ba ngay dem ak ba ngay ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dellu waxaat ni xanaa duma leen wax lii far bakkaar ñu ne ko ahakay ya rasulullah mu ne te di ci yëkkati ay daraja ñu ne ko ahakay ya rasulullah mu ne nga saxal njàpp ak lu metti lu jamono ji sedd lu mu tartar nga saxal njàpp waaye tam bari say jéego jëm ca jàkka ja waaye tam julli gu jeex ngay xaar negg di waajal geneen julli ga ca topp julli gu jeex ngay waajal geneen julli ga ca topp nee na occupation bi war a téye nit daal mooy bii occupation bi war a téye nit daal mooy bii kon yéen jullit yi nañu xam ni jullit bi feek mi ngi ci jàkka ji julli di ko fa téye yàlla da koy bindal tuyaabay kuy julli waaye daanaka bu ñuy ñëw ci jàkka yi yàkkamti bu imam bi xawee kii tuuti sax ñu ne imam bi julli gi daa gudd julli gi dafa yàgg dafa nangam te ab filmu télé rek ku koy seetaan da nga ci def ay waxtu yu bari doo yëg sax kañ lay jeex leneen looy suivre lu jëm ci àdduna doo yëg sax kañ lay jeex waaye lu jëm ci yàlla moom bu yàggee tuuti rek nit ñi daal di andi yokkat ku nekk commencé kon ñu gis ne fekk yaa ngi toog di xaar julli na nga xam ni yaa ngi ci biir julli ba
fekk jullee ngi yaa ngi toog di xaar julli rek malaaka itam ñi ngi lay bindal ay tuyaaba ñi ngi lay ñaanal nan yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko lu dul da ngaa jóg fa nga doon jullee wala sa njàpp yàqu allahuma ijalna min alladina yubakkiruna ila almasajid tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana alrushda waltawfiq ya allahu wa dammiran kulla aadain tudur bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allahu wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم